salaam gars yi salaam fan yi gis ngeen pause bi 2 jours 3 jours déggu leen dara maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu mbokku internetu M3 TV Pro voilà di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te avant tout ma leen di ñaan comme ni ma koy waxee saa su nekk ngeen di jàpp ci abonné yi di like vidéo yi te di ko partager loolu daal mooy suñu jàppandal ci yéen te ñaan nañ leen ngeen di ñu defal loolu comme ça. voilà tey nag ñu ñëw indi leen benn vidéo bi nga xamante ni donte mënoon nañ jël li nga xamante ni romb na fii ci ginnaaw ñu jéem leen ko résumer lépp mais temps moo mayewul ñu ñëw xool Nabou Dash analyse bi nga xamante ni moom la def Nabou Dash li mu wax ba làmmiñu daaru di ko tontu bi nag boo ko dégloo moom xam naa ne di nga ree ba sonn waaw làmmiñu daaru daal moom li mu analyser ci Nabou Dash da ngay ree ba sonn. voilà gars yi après vidéo bii nii nag lañ leen bëgg a dégtal te ñu leen di ñaan yàlla képp ku nga xamante ni seetaan nga ko nga partagé ko patriote yi fi ñu jàppoon ba léegi ñu ngi fa bàyyi ñu te duñu mos a bàyyi projet bi moom seen bakkan lañ ci teg ndaxte ñi nga xamante ni ñoom xeex nañu ba daanu ci xare bi tey jii nii ñoom la ñuy xool ngir Sénégal ñoom ñu bëggoon mu yegg fi nga xamante ni fa lañ bëgg mu yegg développé ba kenn dootuñu ñëwee nit ñi nga xamante ni étranger yi mën a daw di ñëw utal ci suñu dëkk bi ngir développé gi mu développé mooy ci lépp ci souveraineté alimentaire ci lépp mënal suñu bopp lépp ñoom loolu lañ doon xeex ba daanu moo tax tey jii nii colonna yi nga dégg nga xamante ni ngi jéggalu colonna yi nga dégg ñuy toog ci média yi di wax naka su dul noonu influenceurs yi di wax di def lu nekk voilà ñu noonu peut-être dañ leen di fay ñuy wax waaye seen ceeb foofu lay tooyee mais comme ni ko làmmiñu daaru waxee ñu si bëri seen robinet tëj nañ waaw robinet yi nag dañoo tëj moo tax di nga dégg gars yi di jooy ko mosul dégg muy jooy wala muy wax di nga ko dégg ci kanam tuuti muy wax voilà làmmiñu daaru nee na suñu gars yi suñu bëggee nàmpal nañu fekk ñooñu ñu doon nàmpal suñu bëggee nàmp nañ leen fekk ci prison yi voilà suñu ne gëjee gis rek nañ dem ci prison yi pour nàmpal leen làmmiñu daaru moo doy waar waaw acca ñu leen di nuyu bu baax lii lañ leen dañu leen ko résumer tuuti ngeen mën a seetaan vidéo bi gars yi M3 TV Pro la comme nañ leen koy defee saa su nekk rek. yow bu say mbir ñàkk a dox rek nga defee ne réew mi doxut ba nga ne benn mandat bu ñu ko amee. gis nga DC yu fi nekkoon ak ministère yu fi nekkoon jël xaalisu réew mi di ko nampee seen ween yi nekkatuñu fi léegi. waaye jàpp sa dënn bëgg ko def entreprise loolu doxut de société ancien loolu xeeb mooy ween waaw saint mooy ween. salaamaaleykum wa rahmatullah ndaw si dama ko seetaan rek sama xel nekk ci la Assis Ndiaye waxoon ne gone yi maanaam immeuble yi appartement yi ñu jëloon Almadi ñu ngi koy bàyyi di ñëw Ouest Foire ak Nord Foire Dubaay gi wàññeeku na waaye am na lu gën a wàññeeku dem ci désert bi lu yëg gileen yëg ko gisoo leen ko de dem yëg ci gileen géeg moto yu ngand yooyu takk seen kol yooyu daal di solub su fes toog ci moto bi di naan buum buum amul ren de waaye yow mii Nabou Dash yow bu say mbir ñàkk a dox rek nga defe ne réew mi doxut ba nga ne benn mandat bu ñu ko amee dañuy mos dem ñun dañuy mosaat mos dolli ay mos dolli lan yor li doxatut mooy ñi daan nàmp yi ñoo nàmpatut réew mi xaalisu réew mi moom lañ nàmpe gaa yi fi nekkoon ñoo nàmpe xaalisu réew mi moo tax képp koo xam ne ci nàmp mi nga nekkoon mënatoo réew mi mënatul dox ci yow déet nag Nabou nag bu say mbir ñàkk a dox rek nga ne dañuy mos dem musunu dem kat musunu dem de dañuy mos dolli non vraiment nag réew mi nag ñi seeni robinet tëj bari na de waaw ñi seeni robinet tëj bari na am nàmp moom fi mu ne nii boo bëggee dégg Nabou gaa yi talaguñu ko ndax fi ñu fekk réew mi ku fa fekk réew mi doo tali nàmp may nu tuuti rek ñu développé réew mi may nu tuuti nee nga yaa ngi Amérique toog nooy dund mbooye mi banu ci mbooye mi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ne nu jubal jubbanti palaa bu yàqat la banu mbiri daal réew mi daal ku say mbir doxut rek nga defe ne réew mi doxut say mbiri bopp ñàkk a dox bokkut ak réew mu dox Nabou li daan dox ci yéen moo doxatut gaa yaa ngi fi
waaye xaalisu réew min daan jox di leen ko jox moo amatut loolu lañ tëj fi mu ne trésor dafa tëj loolu gars yi ku ci nekk la nga ci yor da nga koy yóbbu sa njaboot boo waree takk jabar nga dem takk ci jabar fi mu ne nii moom boo bëggee dégg-dégg réew mi moom dañ ko fekk foo xam ne nii ñi ko yor te lu ñuy nàmp de te nee na de bu élection doon suba ñu ñàkk suba déedéet da ngay wax rek Nabou da ngay wax rek réew mi ñoo ko taamoo nii nga ne ñu ngi dund ci mbooyee mi waa bañu ci mbooyee waa toogal Amérique amul problème mos dem kay ay mos dolli am fi nga naan mos dem ñun waa Sénégal ñoo ne dañuy mos dolli la Aziz Ndiaye waxoon rek waaw dama doon waxtaan sama génn góor léegi. ah man ko ne jigéen yi defoon Dubaay yoonu tool. ah waaye ñeneen man ko waga booy yi leen daan yóbbu amatul ay bon. waga booy yi amatu ni boo waga booy yi amatu ni boo Nabou daas boo nag kii baax la yor de affaire yi kii baax na de baax na de waaye te lu nu ko nun de fi mu fekk réew mii ku nu fekk ñu topp ci nàmp yii su ko ñun ñu doon ñu ñàkk jom réew mi bu suuxee rek nàmp yee ko suuxal gars yi trésor rek lépp ñoo ko joxoon nàmp yi di leen ko luyeele ay appartement Almadi moo tax keroog Aziz Ndiaye ne gone yëpp ñi ngi dawa Almadi di ñëw Ouest Foire ak Nord Foire gii danañ fi jóge waaw ñu ci bëri jamonoy Macky Sall jigéen ñu bëri dañuy dugg ci sëy bëgg a tas bu ko defee gars ñi luyeel la appartement di la ko fayal ci alali réew mi Nabou yaa gisul sa bopp ci réew mi waaye ñun kay réew maa ngi dox réew mi kay fi mu ne xanaa yëgoo ne dañ doon sàkku ne waa réew mi nañ lebal état bi 150 milliards même pas une semaine waa réew mi lebal nañ état bi 405 milliards xanaa kon ñoo bëgg réew mi dama ne nàmp yi moom da ngeen xaar ba ci kanam nag xaar leen di yéen ci dundu gi ngeen bokk waaye jamono jii ñu toll fi mu fekk réew mi da du jamonoy nàmp nag waaw moom ku demut prison nàmpali leen fa doo leen gisati moom boo ma ngi dégg bu dee réew mi looloo koy doxal Nabou réew mi doxagut ci yow bul fi jaar waaw sëñ bi nag réew mi bari nay caaxaan kat de koo xam ne xëyoo góntoo luy appartement 2 millions néeg bu ne nga noq ca kilim naan réew mi doxu te yow xëyoo góntoo waaw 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 koo ci gis ñaari weer ñetti weer waaw mu ne jënd tabaxal naa sama yaay kër waaw yorop appartement yor xam dañoo dàq liggéey déet dama ne maanaam seen place yi ni taafantaloo ñaari simis nga cay fekk ak benn caleçon ak benn peeru dàll mu ne day liggéey loolu mën naa fay palaasu 200 000 ak oustaz nañ waxante dëgg waaye dama ne la gars yi suñ xaalisu réew mi mépp tëdd nañ ko jigéen ñi dama ne la xaalisu réew mi tëdd nañ ko jigéen ñi moo tax Nabou naan mos dem musuñu dem musuñu dem Nabou musuñu dem mos dolli kii moo neex ñi daan nàmpatuñ bëgg na noon nàmp waaye lan daan def ci yéen ngir nàmp lan yoratut te ñii fi nekk alali réew mi duñ ko nàmpe kii nàmpe alali réew mi mën naa ñëw fay la benn 1 million ki yor alali boppam nag bëgg ko nàmpe du weesu 4000 francs te yéen du ngeen jël yooyu. léegi daal Diop li ma ci gis daal li ma leen di dimbalee ñoom. comme que seen dund moom ci nàmpalaat lañ ko bëgg a aju. nan def nàmpal am yow gis ngoon nga fii a waay la xaw ma théâtre waa ji naan na nàmpalante na nàmpalante Nabou mësuñu dem de mbir yi doxatut robinet yi sakk bëri na waaw dafa demee ne dënn bi geeru kaay la ko barke def ku ñëw mu ne la tuy barke borom Tuuba moo waaye société boobu doxatut société dënn doxatut fii ci Sénégal société en faillite société dënn en faillite ci Sénégal moo neex de ndaw si de laa gis tey mu naan réew mi doxut réew mi moom mënoo nekk foofu di xam mi ngi doxam doxut waaye ñun ñett ci réew mi moom xam nañ ni réew mi moom romb na dox waaye fi ne fër di daw la def
ah li ngeen waroon def nag wala boog li nga waroon def nga deful société day ami këyit société ci boppam day ami këyit nga am quitus dagg quitus fiscal di fay impôt bu marché amee nga dem dugal mën a gagné mën a liggéey loolu mooy société waaye jàpp sa dënn bëgg ko def entreprise loolu doxut de waaw waaw société ancien loolu xew mooy ween waaw ancien mooy ween loolu xewee na ci réew mi waaw waaw Sénégal la réew mu neex na non réew bi kay nekkate nit ay ween mën na cee tabaxi kër ween mën na cee joxe dépense ween mën na cee ubbi place mais daa mel nag ween doxatul Sénégal non ween moom fi ne ween moom mi ngi en feuille fi ne waaw waaw les nampel des hommes moom les nampel des hommes mi ngi en feuille waaw ngeen baal ñu nag waaw ngeen baal ñu waaye gone yu jigéen yi ilahay maanaam foo duggaan rek bet moo duggaan boo fa rombee place gone yu jigéen su ñooñ di jaay nag ñoo xam ne dañuy def seerus magasin dafa ñetti peeri daal ak ñaari tiset maanaam magasin yooyu jaaxaloon man waa kii maanaam naka la ñu weer maanaam man li ma gënoon a yëm maanaam man ba ma commencé xos la di daraas yi ba léegi ni mu yàggee xale yu jigéen yi ñëw mën a tabaxi kër jëndal naa sama yaay kër jënd na oto man daal loolu yëm na ma ne waaw ñun jigéen dañoo dàq liggéey woon demee noonu waaw yoonu Dubaay wi wàññeeku na yoonu Dubaay it moom wàññeeku na moom waaw ba nuy jigéen ni ñu yabe woon yoonu Dubaay wi wàññeeku na bu baax war ci gëléem ak oto yooyu borom ruuyu yaay yi maa mu ngay fàttali ndeysaan waaw yooyu la ñuy takk daal di wëngal seenu kii ca ginnaaw daal di xóotlu borom ruuyu yaay yi nam na gone yi de waaw c'est normal nag parce que vagabond yi ñoo leen daan yóbbu Dubaay te vagabond yooyu amatul ay bon waaw waaye Nabou réew maa ngi dox de ñi jub tey xëy di def dara ñoom ñi ngi am dara waaw waaye ku deful dara nag bëgg am dara loolu moom mënta nekk da nga faaw nga yëngu ci dara doo ko mën a am dara ok waaye réew maa ngi dox dégg nga ok daas ndeysaan société day ami këyit waaw société day ami këyit di dagg juuti waaw entreprise bu dënn loolu waaye loolu maar day im sa waay li Aziz Ndiaye waxoon rek gis nga xale jigéen yi gis nga DC yi fi nekkoon ak ministère yi fi nekkoon jël xaalisu réew mi di ko nampee seen ween yi nekkatuñu fi léegi DC yi fi ne ak ministère yi fi ne xaalisu réew mi dañ koy liggéey réew mi xaalisu réew mi moom kenn nampewutut koy ween loolu moo doxatul namp mee doxatul gis nga jigéen nag man jigéen dangaa war a liggéey di travailler comme Ndeye Khady Ndiaye xam nga Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté ubbi waat na ko ñëpp naan Sweet Beauté di ko publicité sax fekk ab place am la ubbi waat di fa jaay ay diw ak ay parfum ak jàllaabeeg lépp loo bëgg daal da ko fay jaay jigéen noonu lay def liggéey am dignité mais jigéen boo jëlee sa taat wii nii nar ko def mécc wala nga jël say ween daf koy mécc foo mën a jaar si coono ngay dëkk nit da ngay liggéey nga gëm sa bopp yow boo toogee foofu naan réew mi doxul ci yow la doxul bu dee da nga jëloon sa ween yooyu daf ko mécc ministère yi nàmpatuñu ci xale jigéen yi leen lewul dama lay wax rek mu leer ngeen jéggal ma ci kàddu yi yéen kilifa yi may seetaan DG yi nekk fi xaalis réew mi nàmpeewutuñu ko de kenn jëlalutul leen appartement Aziz Ndiaye kay lii la doon man xamoon naa ne benn nit dina génn wax ci Aziz Ndiaye xam nga gars yi de appartement yi nag da ngeen naa leen wax fu ngeen mën a yéen a ngi tuxu ci banlieue bi dégg na bu ci kenn ñëw Pikine bu ci kenn ñëw dañoo yor ay xale yu ndaw te bëgguñ kenn ku leen influence yàq leen Pikine gii ma nekk fii Dakar bu kenn ñëw Pikine dañoo yor ay xale yu ndaw fii te bëgguñ kenn ku leen influence yàq leen bu dee da ngeen ko fàtte nag ma fàttali leen ko ndax si ngoon ba léegi patriote yaa ngi koy jàllale seen page mooy état de Sénégal dafa soxla woon 150 milliards di ko leb askanu Sénégal ne du ma dem FMI leb leen ko du ma ko leb benn banque du ma ko leb tubaab du ma ko leb kenn askanu Sénégal laa koy leb patriote yi laa koy leb patriote yi ba leen ko état bu Sénégal lebee ak léegi passégul 5 jours mais patriote yi état bu Sénégal 150 milliards la soxla woon dajaleel nañ ko 405 milliards loolu ndam la loolu rupture la bu doo yëgoo woon ne état baa ngi liggéey ñu ngi liggéey ci côté boobu noonu
loolu après journal yi xam naa ne duñ ci ñëw suba mais li Ndiaye Touba wax rek dinañ ko taf suñu ala ini ñun dinañ ko taf suñu kaw page fu ngeen tourné di ko gis barki rasulullah gaa ngi liggéey de namp mee doxatul namp mi ay waay réew bay bëgg a dem mu naan réew mi doxatul réewande